أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد براي كرامتي خط يدي في خدمة معيدي وكان لي بالعافية اللهم الكرم kon ñi nga wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ziaré mbokk julit yi rawatina mbokk talibé yi seen xarit Diop Baye Fall mo leen di ziaré rawatina mbokk talibé Baye Fall ni ziar bi nag ñu ngi ciy jiital xalifatu général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëm Fall xalifatu Maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko ba yéen ñam liggéey ko tedd gi suñu borom defal leen ci lu kawe njort di ziar sama bunt Serigne Touba Cheikh Serigne Fallou Fall moom Serigne Mourou Amin defal mu yàgg loolu te wér ak mboolem jabatam ak i rakkam di wax asalaamaaleykum di leen nuyuwaat bu baax a baax mbokki taalibe yi mbokki jullit yi rawatina sama mbokki Baye Fall yi tey nag ñu ànd ak yéen ci émission Karamatul Khadim seen mbokkum taalibe di ko def suñu xarit Diop Baye Fall comme ni mu leen ko waxee woon tey nag ñu dalal suñu xarit suñu soppe suñu wëlëre muy Serigne Adama Seck Baye Fall Zikrullah ñu xam ko ci mbokk taalibe boo xam ni day yëkkati ci baatu kalimaatu laa ilaha illallah muy zikkar bu am solo boo xamante ni tey moom la leen indil fas yéene ànd ak moom ci émission bi comme ni leen ko waxee ñuy ànd ak yéen nag ci seen Kourel Vision au service du mouridisme muy daw ci site internet bi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon sëñ Adama Seck dañuy ñëw rek jox la nga siyaar mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi rawatina sa mbokk Baye Fall yi rawatina yi sa soppe yi nga xamante ni dañ lay bàyyi xel bu baax a baax kon sëñ Adama Seck bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi siyaar mbokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké muy Serigne Touba di ci tafal Serigne Cheikh Jëmb di siyaar sëñ Maam Cheikh Fall bu baax a baax Moussa Baye Fall Ndar tey siyaar sama mbokki taalibe Baye Fall yëpp rawatina Pikine ga ma dëkk muy waa Dawnu Chukri maa ngi leen di siyaar bu baax a baax rawatina waa Touba Ndar Fall yi ne fi ci Thierno Ndiaye nga xam ne ñoom ñoo bokkal sëñ Maam Cheikh di nuyu ñëpp te di xam ne ni moom saxaar moom bu jubee gaar daa war a korne te daa am daaj boo xam ne ñun moom lañ jàngi tur yàlla kon lu mel ni soo amee bu ñu ko cee ginnaaw rek demee dañoo fàtte démb kon moo taxoon ñu bëggoon tàmbalee foofu rek la ilaha illallah borom baax la ilaha illallah Siapa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah siapa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Rafa la ilaha illallah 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 la
la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah seen xarit loolu daa mën a ñàkk ñun ci bàyyi baara moom la namtaloo te moom yar moom tete kon lu mel ni bu amee ñuy tàmbalee leneen te tàmbalee mu li rek maam day mel ni dafa fàtte démb ñuy siyaar bu baax mu gitaar bi ma ko bokkoon ñëpp ñaan sama mbaar yàlla sama borom da lay leeral te taal ci barke maam Cheikh Ba jërëjëf kon yéen a ko dégg noonu mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki Baay Faal yi sëñ Adama Seck ni mu ko waxee saxaar bu jugee gaar day korne bi am na solo ndax baatu laa ilaaha illa bi ngay tudd daa wér lool te it daa kawe lool te it daa seen lool léegi ñu bëggoon a xam rek kan mooy sëñ Adama Seck ak fan mooy cosaanam ñan ñooy ay waajuram ak kan mooy wasilaam ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall bi comme sëñ Adama bismillah. maanaam sëñ Adama ñu ngi siyaar baax bu baax siyaar bokki taalibe bi yëpp tey siyaare sëñ maam Cheikh Ablaye moom sëñ Ablaye Fall Ndar ñi nga xam ni moom laa nekkal fii Thiel Ndiaye ki mu jël mbooloo lépp toftal ko sama ginnaaw te nga xam ni bu ma nee benn bala may tàmbali sax maam ñu jëf fukk kon ñooñu mënu ma leen fay. man nag maa ngi gënee Pikine jamono. diggante Pikine ak Yëmbal. daanaka diggante boobu laa yaroo. waaye man sama maam moo ma yar waaw fii ci Pikine gi laa gënee jamono fii laa jàngee tudd yàlla yaa ngi dégg fii laa defee lépp. suñu borom mu dimbali rek ba daanaka amaa jëmmi sax léegi ñu jàpp ni sax càll bi laa gënee jamono. waaye boo amee waajur yu baax mun na tetee rek mën naa dem. suñu waajur bu góor ñu ngi koy wax Fallou Seck. suñu waajur bu jigéen ñu ngi koy wax Ndeye Mboup. waaw kon ginnaaw ñu dellusiwaat rek ci waxtaan bi ni ko sëñ Adama Seck leeralee ci askanam nga xam ni tudd na fi ñaari waajuram yi nga xamante ni ñoom ñoo ko sukk mel ni macha allah mu wax ci ñoom ay kàddu yu am solo li leen ñaanal saa borom defal leen ay tawféex bu baax a baax a baax a baax a baax ci barkeb Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall. kon sëñ Adama ginnaaw bu jugee ci loolu ñu ngi ci tàmbal rek ñu ni suñu nuyoo suñu siyaar suñu sëriñ di sëriñ maam Cheikh Fall ibnu sëñ Ablaye Fall Ndar ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. tey jii ñu bëri dañoo jàpp ni sëñ Adama Seck moom maanaam sëñ maam Cheikh Fall moom mooy sëriñam ñu bëggoon nag nga leeral ñu dëgg taxoo gi nga taxoo ak sëñ maam Cheikh Fall maanaam lan moo ko sabab daal lan moo ko waral ak kañ nga ko xam. waaw sama diggante sëñ maam Cheikh moom wax dëgg yàlla yàgg na loolu daanaka daf ñu doon moom moo yor sama lépp moom la féetee ci anam yëpp. est-ce que. waaw daanaka am na lu ñaar fi at ak nangam. est-ce que. waaw lu ñaar fi at ak nangam loo xam ne lépp maa ko yor maay def maay dindi man mii maay jëriñu kër. est-ce que. waaw léppam maa ko yor. waaw kon tey it yóbbu na ma foo xam ne moom yàgg na àdduna si yëpp xam nañu ko. macha allah. ndax jëmm la joo xam ne maanaam fépp fuy dem ci kilifa yi ak barab bu baax boo xam ne boo gisee du ma gis ci ginnaaw. est-ce que. kon lu mel noonu ki la ko defal yaakaar naa mënatoo ko fay. est-ce que. waaw te ñëpp xam nañ maa moom waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaan sama borom guddal fanam te wéral cër barke Cheikh la. jërëjëf kon ci kàddu yu matériel yooyu sëñ Adama Seck Zikrullah Baye Fall indi ñu ko ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima maam Cheikh Fall nga xam ne Cheikh Fall nañ ko tuddee di wéy juróom sëñ Ablaye Fall Ndar ku ne xam ne ni digganteem ak Adama Seck ñu bëri jàppoon nañ ni moom mooy wasilaam moo xam ni dañ ko aslamtu nafsi waaye dafa mel ni tey leeral nga ni di sëb sëriñ da ngeen a taxoo bu yàgg boo xam ne rek maanaam ñu bëri dañoo yaakaar ni sëb sëriñ la te amaan di sëb sëriñ mën nañu tuddee sax sëb sëriñ la ndax man mii di wax ak yow rek Baye Fall la waaye mën naa jàpp ni maam Cheikh Fall sama sëriñ la kon ñu ngi sant bu baax sëñ Adama Seck Baye Fall ci kàddu yu matériel yooyu ku ko dégg xam ni sëñ maam Cheikh Fall mooy wasilaam moom la féeteel kon sëñ Adama ñun dañ lay laaj rek ci baatu laa ilaaha illallaah bi nga xam ni moom ngay yëkkati ndax bi nga ibbee nii moom dafa am solo lool te ute naa ya ma daan dégg ndax yow fan ngay inspiré woo ci wàllum sikar ak kan ngay roy ci wàllum sikar. xam nga loolu moom man ñoo maam joo xam ne dana tudd yàlla ñu ngi ko daan wax Baye Baara moom. yàlla naa àdduna sépp ñu ko déggul it man xëy na bëriwul. daanaka ci moom la nàmpataloo. waaw ba
lépp lu ñu dab rek maam ci barkeem la ñu dabee waaw ndax bi ñu doon ay tout tànk nekk lu ndaw bokk ci timis bu saa jot dañuy woo maam di tudd la yàlla waaye boobu ñu dina nekkoon ci leneen yoo xam ne naka suñu ñoom la waaye amoon nañu bàyyi bi na nax moo dëgg soo xam ne Moussa Diop te defoo ko sax maam day koy jaral mu wuti ak kàcc-kàccal la daanaka loolu tax ñun xamuñ lépp luy tudd yàlla xamuñ lépp luy tudd yàlla ginnaaw yàlla lu ñu jàmm daal maanaam bu mën a jàll fenn nit ñi mën ñoo dégg xam naa moom ci la bokk. waaw kon sëñ Adama dañ si war rek ci jotaay bi maanaam sëñ Adama moom façon sikkar yi muy sikkar dafa ute ndax man dama lay bàyyi xel bu baax ndax damay sa soppe te dina bëri te sikkar yi ngay sikkar dafa muy dugg lool macha allah sikkar bi nga sikkar fii sànq dafa ute bi may faral di gën a dégg ci yow ndax kan ngay roy ci sikkar wala sikkar bi da nga koy xalaatal sa bopp tënk ko di ko répété di ko sikkar wala nan lay dikkee ci yow loolu bëgg naa mbokk teel yi nga xam ni dañ lay bàyyi xel ñu déglu loolu bu baax a baax lan nga leen ciy andi. waaw sikkar dama la ko waxee rek daanaka ñun moom bàyyi baax la ñu roy béy si fii ndax suñu maam la suñu waajur la suñu lépp la daanaka li nga wax ci wàllu inspiration tamit am loo xam tamit bénéfice la boo xam ni rey gi ñu koy rey ci lañ loolu dalee rek maanaam mu nekk jagle waaye ci jëmmam lañ jàngee tur yàlla ba loolu lépp moom juddu ci waaw léeg-léeg ma daaj boo xam ni yàlla seen ni mën naa def sama dund mën a at waaw te du ma ko yëngu waaw te lu ma daaj ci saa si nii rek maanaam moo ko nag loolu da nga xam ne jaral suñu borom ak ndimbal si bi waaw amul benn daaj boo xam ne jaral ma toog bi di ko rafet di ñëw sama xel rek suñu borom tafee xel ma ci tur yàlla bu ma ko laalee rek mu maanaam ko dem kon sëñ Adama Seck buñ ko déggee dafa mel ni moom ndimbal la am ci li muy def kon ñuy fàttaliwaat rek seen mbokki taalibe yi nga xam ni ñooy topp émission bi tamit am ci internet bi di seen boo xam ne seen bu bees la boo xam ne day ànd ak mbokki taalibe yi ci njàngum kuréel rawatina njàngum rajas rawatina njàngum aw rawatina zikrullah bi nga xam ne tey dañoo dalal suñu mbokkum taalibe yi ñu baamtuwaat ko rek sëñ Adama Seck. Bema